yéen gaa yi Bamba déglu leen Musa murid ba na leen ndaw ak mag ak góor ak jigéen nañ wuy ji Ahmadul Mbakke. gaa yi Bamba déglu leen Musa murid ba na leen ndaw ak mag ak góor ak jigéen nañ wuy ji Ahmadul Mbakke. yéen gaa yi Bamba déglu leen ak mag ak góor ak jigéen wuy ji Ahmad. yéen gaa yi Bamba déglu leen murid ba na leen ak mag ak góor ak jigéen wuy ji Ahmadul Mbakke. màggal gi ak jumaa ji daal mu leen te wuy si kuy rijaal na wuy si Ahmad. yéen gaa yi Bamba déglu leen murid ba na leen ak mag ak góor ak jigéen wuy ji Ahmadul Mbakke. jumaa ja mooy baytil haram fa demul torox wa saam do seeru Ahmad. yéen gaa yi Bamba déglu leen murid ba na leen ak mag ak góor ak jigéen wuy ji Ahmadul Mbakke. xalifa baa nga fa ni kam masale kullu ahram gannaaw Muhammad. yéen gaa yi Bamba déglu leen murid ba na leen ak mag ak góor ak jigéen wuy ji Ahmadul Mbakke. Cheikh Bamba yaay Ahmadu Dam yuma Mbakke ne manam doonay Muhammad. yéen gaa yi Bamba déglu leen murid ba na leen ak mag ak góor ak jigéen wuy ji Ahmadul Mbakke. Cheikh Bamba yaay Ahmadu Dam yuma Mbakke ne manam doonay Muhammad. yéen gaa yi Bamba déglu leen murid ba na leen ak mag ak góor ak jigéen wuy ji Ahmadul Mbakke. yéen gaa yi Bamba déglu leen ndaw ak mag ak góor ak jigéen nan wuy ji Ahmadul Mbakke. yéen gaa yi Bamba déglu leen Musa murid ba woon na leen ndaw ak mag ak góor ak jigéen wuy ji Ahmadul Mbakke. màggal gi la leen di xibaar danara dem di faasi yaar ngir jëmmi Ahmadul Mbakke. màggal gi la leen di xibaar leen xamul te di xiyaar danara dem di faasi yaar ngir jëmmi Ahmadul Mbakke. ñanant fan ci aw safar ngir bambara biu safar la waaje Ahmadul Mbakke. ñépp yoog waale safar la waaje Ahmadul Mbakke. jaareem la njëkk a màggale lanu Bamba jommale ci Yàlla Ahmadul Mbakke. borom Tuuba borom Tuuba borom Tuuba Ahmadu Bamba jaareem la njëkk a màggale lanu Bamba jommale ci Yàlla Ahmadul Mbakke. borom Tuuba màggale Yàlla Ahmadul Mbakke. buri ci màggal sëriñam mu di jeegi wa këram di nuru Ahmad. borom Tuuba Hisbul Xulum muqaddimat jokko gaay ne xibaat ñu tagg Ahmad. muqaddimat
Ismul Xulom Muxaadimaat jokko gaay ne xibaat ñu tëgg Ahmad karamati xat yedi ñu jokko gaay ne xibaat ñu tëgg Ahmad Mbakke Aji Bamba du morom Bamba du morom ñu jokko gaay ne xibaat ñu tëgg Ahmad Aji Bamba du morom ñu jokko gaay ne xibaat ñu tëgg Ahmad Mbakke Ahmadu Mbakke ñu jokko gaay ne xibaat ñu tëgg Ahmad Mbakke waaw ñu tëgg Ahmadu Mbakke barke Tuubaa